waaw xam nga bi mu bi ko yalla dimbalé mu sumbu liggéey bi domam ju bax mu ñaanal ko bu mu jël meeru njum ñu tuddé ko cheikh omar foutu mu yaakar kudul cheikh omar yaakar kudul cheikh mohamedou basir bi mu jëlé maire bi daf ko bolé ci bir bitzem bolé ko ci alwar diko doxal mom cheikh omar an directeur kuddu de maire njum jappalé na serigne bi ci taxawayam président Macky Sall xam lu dëkk bi jariñ xam lu dëkk bi tekki xam lu dëkk bi tariixu dëkk bi momit mu joxe ci signe bu reuy momit premier ministre ministre de l'intérieur ak membre gouvernement bi yépp ak gouverneur région de Ndar waaw loolu señ bi demandé nako pour ñu défar télé bi pont bi digënté pont bi ak ki bi tégon nañu carrière bi gis nga ko mais nak ñoolu la gunu ko xam président nak comme ñew na ci région bi bu yagul lancé fi yim fi lancé ci projet bolé na ci alwar pour télé yi gëna dugg ci biir dëkk bi ñu xotti ko ñu lutissu ko kon ku ci na jot sa kër talibé bu ci né li fi sa waru gar nga def ko fi waaw amna jafé jafé yim am moy manam bëgg nañu dëkk bi ñu yok courant bi yok robinet yi ndox mi surtout ndox té li ñi ngi demandé gouvernement bi président Macky Sall ak membre gouvernement ñu xamné alwar dafa bokku ci tariixu rew mi ndax mam cheikh omar foutu dafa jexat wone cheikh ahmadou bamba wone seydi hadji mali wone keur bay niass wone keur bay lay def silsila bi mu def ñepp jokku ci tariixa cheikh ahmadou tidiane yag ca kaw